wala en direct show TV bokk ñi sétane ami téléspectateurs yi réew mi ak ciptim réew yépp ñi leen déggé bu baax baax ñi dégg en direct fi nga xamni mom moy ci Dakar ci concert Castro fi nga xamni président Ousmane Sonko té ci daf ko da di wone santane bi nga xamni mom moy askan wi ginnaw équipe bi interdé ligne méga bi nga xamni méga missile wala amal tay fi nga xamni moy ci Estat Amadou Bari du fa nak Dakar nak da di interdit ba tax nak mom sorti Ousmane Sonko mën nak lañ def concert Castro té ci bu 20h30 jotté ba 21h metti ñepp daal di app ñepp daal ci wone rek seen na xaar ci réew mi di doxé wone ni adnu ci ba taxna askan wi daal di kenn rek tegg seeni xol di seeni product seeni bol ak collection auto yépp ki di président Ousmane Sonko mu sell mi nga xamni mo ko daal di santane jabonu ci le muy concert Castrol gi nga xamni mom président Ousmane Sonko waxon nako tay ji ne lañ ko def a partir 20h30 ba 21h wala suñu naxa ci réew mi wala nak réew mi ñu koy doxale jaar ci yoon ba ñu def nek rek ñay do mo def bokk mom jëm ci di président Ousmane Sonko kon nak bokk yi concert Castrol bi nga xamni Ousmane Sonko daal di ko won santane ku ñu def ko rek li nga xamni mom moy fi ci Dakar ci rew ak ci bitim rew bala kon nak gis ngeen tay ji ku ci def kene ko wone sa manin rek ci concert nga mom moy concert Castrol do président Ousmane Sonko santane won gaay dañ ko def ku ci nek rek wone nga sa bop sa balcon ci kaw tali ci mbedd mi te président Ousmane Sonko rek daal di koy santane muy concert bi nga xam mom moy concert Castrol bi président waxoon ñu tey jii ba dina bi interdit méga meeting bi war a amal tey fa fee cee sax Amadou Bari ba ca Dakaru waaye nag dañu ko pousse ba jëmmi jamono ñu daal koy def li nga xam ne mooy seen concert Castrol ci li jox passe bi di président Ousmane Sonko te réew mi jox ko bopp jamono ci def ko seen focus 2024 jaa ngeen jëf. Thank you.